oui, officiellement. Awuleen, awuleen. Aso ngi doon New York la ilaha illallah gaay la ilaha illallah dégg nga Aso ngi doon New York la ilaha illallah Asu ci Assa Diop dégg nga ci jéeg bi dégg nga ak baril en or $1000 la jox doomam mashallah ak baril en or dégg nga lii gis naa fi mbaax bu ne waaye mbaax mënta baax ba passé mbaax